wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di syndicalisme TV la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéeni kay xëy ndee tàmbale kook nag le Témoin quotidien dikkaat na ci mission d'audit financier bi nga xamante ni si ñu ngi koy gën a xóotal ubbil yéeni kay bi nee na IGE naka fintooni moo nga autrous naka ci plus de 70 ministères yoo xamante ni si ak agence nga fonds publics yi yéeni kay bi ne Air Sénégal terre fonds d'appui à l'édition coupe du monde Qatar 2022 building administratif à la presse ak APIX ak yi nga xamante ni si limuñ leen nag yooyu yëpp lañ leen tëg bët dañ koo bëgg a càmbar leeral bu xam milliards yu bëri nga xamante ni dugal nañ ko fi ana fan la jaar yéenekaay bi ne fintooni nag daanaka mbir mi léegi mu leer libération yéenekaay fa la xëy fësal nee nag exonération fiscale les contrats miniers ak fonds d'aide à la presse lépp lak la ñu war a càmbar lépp la ñu war a leeral bu milliards yooyu nga xamante ni dugal nañ ko fi ñu xool nees ko joxee rek ak lan moo ca leer lëndëm ak lan moo ca leer yéenekaay bi ne fintooni IGE nag taal na en action inspection générale d'État la ma bëgg rek moo di leeral mbir mi yëpp nag ci jamonoy nguuru Macky Sall ak mbir moom bi nga xamante ni si fan lañ ko dugal boobee jamono naka visite bi nga xamante ni premier ministre war na ko amal foofee ca Saint-Louis niki 6 juillet boobee Mansour Faye moo ngay sàkku nag ab accueil boo xamante ni si populaire ngir dalal ki nga xamante ni si moo di Ousmane Sonko le premier ministre nee na bu kenn des na ñëpp taxaw naka ñu teeru ki nga xamante ni si moo di élimaanu jawriñ bi di Ousmane Sonko grand panel yéene kaay dikkaat naka ci wàllum gestion inondation naka ci milieu scolaire tutelle bi naka jël na mbir ma naka ci ay loxoom jël na mboolee matuwaay naka ngir fagande ko école yi ci mbënd bi nga xamante ni si sonal leen lool de nee na naka mboolee matuwaay naka jël nañ koo jël acteurs yi naka bool nañ leen ci jamonoy vacances yi ngir ñu fexe rek boo setal ba ci école yi ay force de l'ordre yoo xamante ne si tamit ñoom daanu indi seen wàll ci mbir mi su ko defee naka ñu daal dee faggu ci mbënd moom yi nga xamante ni dafay sonal lool école yi ci jamonoy nawet bi nouvelle politique ferroviaire naka du Sénégal am na ci ay joyante yu xamante ni président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye dal na koy indi diggante défi aménagement territorial accélération urbanisation nemmeeku nañ ko ci réew mi ci wat ñu gën def génn chef de l'état bi naka la mu bëgg moo di ñu relancer waat développement transport ferroviaire loolee nag ab càkkutef dëgg la 83 projets de loi yoo xamante ni si ak 294 projets de décret ak 110 projets arrêtés yéenekaay bi ne fintooni naka am na ci agenda législatif réglementaire bu ñu annoncé naka car premier ministre bi yéenekaay bi ne gaañu naka bëgg nañoo avancer bu baax a baax Aliou Sall boobee jamono nee na nag démissionné na bàyyi na APR bu nga xamante ni si magam moo ko jiitu woon di Macky Sall ni ki démb la ko daal dee wax bés bi la journée dello ci waat Sonadis l'heure et lueur nag la société nationale de distribution ab arme la woo xamante ni si contre ñi nga xamante ni si booba ak léegi dañuy nekk def lu leen neex ci wàllum yokk dund gi gouvernement bi la mu bëgg mooy format bu bees liquidation 48 millions ak 99 gérants de la 70 Wade et ses magasins Témoin Easy Boutique ubbil yéenekaay bi xëy na koo fësal bu bëree bëri grâce sur le déficit d'enseignement yéenekaay bi na ab recrutement par académie am na si loo xamante ne bëgg nañ koo def moo di ay recruter yu bëree bëri ci wàllum jàngalekat ndax jàpp na ni fi mu toll nii jàngalekat yi dañoo néew déjà ubbil yéenekaay bi leese ko naka dikkaan na ci plainte bi nga xamante ni seen Laasana Gagné Sakho dal na koy amal kam ko jagle naka moo di Adama Gaye la ko soog Adama Gaye la ko sooge naka moo di ab post Facebook boo xamante ni seen dal na koy def moom Adama Gaye booy waaye nag Laasana Gagné Sakho da ko poursuivre rek ngir diffamation ak injure publique loolee naka mbirum yoon yéenekaay bu léegi di xëy di fësal naka di part du Sénégal dans l'exploitation du gisement de Grand Tortue AIM yéenekaay bi ne Sonko la mu bëgg mooy ab pipeline de gaz boo xamante ni si dina jógee Saint-Louis bu Ndakaaru agenda législatif 83 projets de loi 294 projets de décret ak 110 projets d'arrêté yéenekaay bi ne remise d'état en récupération progressive des locaux du building administratif Mamadou Dia ubbil yéenekaay bi enquête ni l'industrie perd son capitaine Baba Diaw dem na décédé l'homme d'affaires Baba Diaw ni kiy démb yéenekaay bi xëy na ko di ko diyaale ak i naatangoom bu bëree bëri ne Cees nag ñàkk na ab góor gu baax gone yoo nag dem fecc ca Louga feccin woo xamante ni si jekkul jaaduwul naka jàppale naka mbir ma moo ngay avancé ndax megg na ca bërëm yoon am na si ñoo xamante ni si teg nañ leen loxo juróomi nit arrêté nañ leen ña ko organisé woon tiktokeur ba ak tambour major ba ñoom ñëpp jàpp lañ leen waajuru ndongo yi nag yóbbu nañ leen ca police bu di leen déglu ñoom ak seeni gone baax na ci de bàyyi gone ci tiktok bi ñuy fecc gu salte gi rek te xamadi te réew mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg